ku dàq fen ci réew mi buñ ko doon wër Omar Sall moo koy jël. déggatal yi fen yu rëy yu mu def ci kanamu Serigne Modou Touré Serigne Modou da ko woo di waxtaan ak moom waxtaan wu gàtt Omar Sall ni ko may ma ba ngoon. imaam yi bu ñu waajal xutba dañu jël seen yitte yépp gëstu actualité xool bu baax ak lan la ci diine wax xool alxuraan ak sunna lan la ci wax ñu waajal ko ñu indi ko jox ko askan wi. xalifa général kullu fenkat ci àdduna bi Omar Sall moo ko jël déggal li mu def gannaaw bu mu waxtaanee ak sëñ Modou Touré ba noppi kàddu yi la yëkkati wax ni kilifa gu mag a mag a mag a mag moom woo la mu nettali lépp nag lépp ay fen la. dañuy teewlu sëñ Modou Touré waxtaan wi nga xam ne mooy dëgg nag li mu waxtaan ak Omar Sall bu noppee ñu tegal leen feni Omar Sall. waaw ñu ngi ci jàmm di sant bu baax kay macha allah. alhamdulilah man la sëñ Modou Touré. su dee na yem de. ñu ngi sant sunu borom bu baax. alhamdulilah. alhamdulilah maa ngi dëkk Touba. bokk ci tariixa Muridiya. maam loo xam dañ ko bëggoon a waxtaan wi nag lépp wax dëgg yàlla dinaa ko teg ci dal ak teey ndaxte gis naa yëngu-yëngu yi fi am fan yi yëpp ci diggante yoonu murit ak seen yoon woowu ma ne lu mel ne ci yoonu murit ak ci seen yoon woowu mu mel ne dafa am réeroo bu mag a mag bu ci am ndaxte bu ma juumut yoon yi yaakaar naa benn la ndaxte yoon yëpp yoonu islaam la kon buñ naan yoonu murit yoonu ahlu sunna wal jamaa day mel ne kon dañoo bëgg a génne murit gi ci ahlu sunna wal jamaa man nag dama ne ñan ñoo leen ciy génn. déet man kay seen kuréel gi dégg naa ñu tuddee yoonu murit ahlul biddaa wax dëgg yàlla yàgg naa seetaan discours yi xam nga man damaa nekk nit koo xam ne damay dox ci tànku jàmm boo coupé ak man da ngay woo docteur Lo laaj ko kan mooy sëñ Modou Touré dana la ma wax maay kan dañuy déggante suba ak ngoon guddeeg bëccëg sama xarit la waaye damaa nekk nit koo xam ne ci tànku jàmm lay dox. waaw ndax dafa ëpp solo lépp. ndaxte dëgg la nag kuréel boo gis dina am ñu fay woote fitna am ñu fay woote jàmm. waaye fitna moom képp ku ko xam yaakaar naa doo ko yee ndax yàlla moo ne ñu wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa. docteur nag xam naa moo ko peeg yow moom laay woo incha allah ndaxte man li nga xam ne si daal itteel na ma lool ba tax ma woo la téléphone. muy bëggoon naa xam ñun ak yéen lan moo ñu wutee daal lan moo ñu wutee. lan moo ñu wutale ci diine ji ñun ak yéen. waaw loolu nag moom day laaj xëy na toog jotaay wala ko heure yi comme da mën a di liggéey. wala boog heure yu muy pause ay 4 heures. lay pause. incha allah. yàlla bu 4 heures jotee bu ñu kii ñu jokkoo ci incha allah rabbi. ci kàttanu yàlla kon baax na. baax na incha allah bii mooy sa numéro. waaw bii mooy numéro Tigo bi waaye du WhatsApp bi. waaw baax na nañu jotee ñu jokkoo incha allah rabbi. incha allah kon baax na. baax tur bi nan la. sëñ Modou Touré la. d'accord baax na incha allah rabbi. baax na jërëjëf. baax na jërëjëf. lii mooy dëgg-dëggi histoire bi dañuy déglu nag ni ko Omar Sall nettalee ñu laaj lan moo waral mu nettalee ko nii kii moo mën a fen. bi ma woowee présenté wu na bi mu présenté woo ne ma dama bëgg ñu waxtaan ndax am nga ay minutes yu bëri man ko mën naa laa accorder 5 minutes de parce que damaa jàpp bismillah mu ne ma Omar Sall ma ne ko naam mu ne ma waa seen yoon wu bees wii lan la joteeg suñu yoon ma ni tekk di ko déglu mu waxaat ne wuyu ma wax na ñetti yoon ñeenti yoon faalewu ma ko mu ne waa dama la bëgg a laaj seen yoonu ibaadu yii ma ni tekk di ko déglu mu wax ko ñaari yoon tontuwuma ko mu demaat ba ci yàgg naan li ngeen di woote woo ahlu sunna wal jamaa ma ne ko waaw mën naa laa tontu ci loolu mu ne ma lan moo tax tontu woo ma ci yële ma ne ko parce que waxi jinikal la te man aw ma temps boobu comme kilifa nga waxal waxi kilifa ñu waxtaan soo ko waxul ma coupé la ñu dem suñu yoon parce que nag wax dëgg yàlla woowu ma la yaa ma woo mu ne ma lan moo ñu tàqale ñun ma ne ko ci lan mu ne ma ñun nangam yi quoi maanaam waxuñ moom fi mu bokk ak yéen ahlu sunna wal jamaa ma ne ko déet yow yaa posé question kay yow yaa war a xam li ñu tàqale parce que man yëguma ni am na lu ñu tàqale peut-être xëy na nga wax ma doog a xam mu ne ma lan moo tax yéen ngeen bañ mag ñi contre li mag ñi indi woon nangam
ma ne ko parce que mag ñi dañoo def lu baax bàyyi fi ñu yàq la ñu defoon. mu ne ma luy loolu. ma ne ko sunu mbooloo mu tuuti bi ngay wax mu ne ma ne ko loolu du gàcce du xas ñu ngi ciy sant yàlla comme mbooloo mu tuuti la tey lu tax nga jóg di ma woo. mu ne ma non dama bëgg ñu waxtaan xuloowuma ma ne ko waaw man it xuloowuma kon nañu waxtaan léegi lan moo tax nga di ma woo. mu ne ma dama bëgg ñu waxtaan ndax li ñu bokk dafa bëri dañoo ñoo bokk julli bokk woor bokk nangam ma ne ko waaw yooyu yëpp ñoo ko bokk. mu naa ma ne ko waaye dafa am yéen lu ngeen bañ ci yoon bi mu naa ma ne ko mooy woote ne yàlla nee na yonentam nee na. mu naa ma ne ko ñiy woote ci yoonu yàlla kan nga ci xam kuy jóg saaga mag. mu naa wax dëgg yàlla day musuma dégg kenn ci yéen mu saaga mag du Ahmed Lo du Khalil Lo du yow te donte nag yow yaa ci gën a tàng waaye musuma dégg nga saaga. ma ne ko kon mi ngi noonu pourquoi ngeen di ñu tuumaal ay saagaak yu demee noonu ñun dañuy wax yàlla nee na yonentam nee na. mu ne ma ne ko yéen seen problème xam nga lan la mu ne ma ne ko yéen du ngeen waxante dëgg. mu ne maa ci lan ma ni ko yéen da ngeen a ànd ngeen ne ay suufi ngeen. mu ne ma ne ko kaay ma jox la. mu ne ma ne ko diine ju amul julleek woor kañ la ko yàlla wàcc ci asamaan ak suuf diine bu amul julli ak woor te ñi dul julli duñu woor da ngeen leen a xajoo. mu ne waaw loolu di dëgg la man mii sax ànduma ci de. ma ne ko lu tax ngeen bàyyi ko. kon nag nañu maase xam ni ñii di woowee seen bopp ay ibaadu rahman wala ñuy woowee seen bopp ay wahabiyun li nga xam ni moom la ñuy wax askan wi ak li am sore na dëgg ak dëgg. Omar Sall gisal sëñ Modou Touré mii ko woo li dëgg-dëggi histoire bi ak li mu nettali ni mu wutee kon kàcc ak wor ak nar yu xóot moom lañu lal léegi nag li des mooy ñi leen topp yeewu xam ba xam ñii ñu topp fan lañu leen jëme ndax dëgg-dëgg diine lañ yor wala liñ yor lu mu doon ci kanamu jumaa ja la ko def ab xutba la ci def kii moo mën a fen seen ndongo ne Mourtala Gueye ak TS TV